bismillahirrahmanirrahim. barkeb borom Touba. am na naar bu ndaw bu ñu mës a andi ci sëriñ Touba xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko wattu na alquraan kaamil bii moo ko bind. sëriñ bi wax ne nañu ma wool mëdun moomu sëriñ bi doon woo daa doonoon gone gu ndaw gu teel a wattu lool moo tax naar bii fàttali sëriñ bi mëdun moomee. lii nag war naa tax ñun waajur yi ñuy góorgóorlu lu ñu man ci mokkalal gone yi alxuraan ginnaaw bu ñu xamee ne bind lay doon ci doomu aadama bi. loolu mooy tax ku ñu ko bindul ci moom da nga koy sonal waaye du ko man su ko defee jëmm ji nga xam ne war na ko mën a mokkal bu wér moom jekki di ko jëmale ci leneen kenn waru koo def. su ko defee ñu xam ne gone gi nga xam ne da koo teel a wattu ba noppi di ko toppatoo bu wér te mooy di tari lu mat ñaar fukki isib guddi gu ne wala fukki isib wala fukki isib ak juróom wala juróomi isib wala ñaari xisib ak nisif ba noppi di ko bind waxtu wu nekk bu demee ba am ñeent fukki at ci loolu ku jaarul fi mu jaar dalay mën a jiite bu wér moo xam yaa ko mag wala moo la mag. fi mu ne nag jamono daa lëj lool jaxasoo lool moo tax ñu mel ne gone yi war nañu cee taxawaat bu wér. moom mëdun bi ko baayam di indi ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca Jolof daa am ku gént ci taalibe yi gone gu ndaw gu ko dàq alxuraan ca suba ga mu ko nettalee la mëdun mii ñëw sëriñ bi woo kookee géntoon loolee boole kook moom ne ko daa mënagul a beru. lool yi li ñu ciy daal di dégge mooy kon ku man alxuraan bu wér magum boppam la waaye daa am yoo xam ne laaj na ak kallafe ndax bu ci amul faaw mu ami jafe-jafe. yàlla na nu sëriñ bi dimbalee sax ci alxuraan di ko ci liggéeyal faaw ci barkeem.